Maktoum Prod. Yen ni abonné gul, abonné len gaw. Ba salé cloche notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko. Jangene jeuf. Ba taxna kon mu joge ci Sarata ak Hajara ñu daligi ci Isa ibn Maryam. Mom fan ngay xolé rôle politique bi parce que boudé yayam. Yayam walu jamu rek la moko intéressé won. Dukul won ci yenen. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين دونك موم افيرو جامو يالا رك لا سانتيتي موكا انتريسون عيسى ابن مريم امول وون جبر مي كان مو جوي رول بوليتيك بي دي جيجين موي بنين مريم با المجدليه مريم المجدلية نان لا جوي رول بي تي والو عيسى ابن مريم مودي بروستيتوي لا وون كوم بروستيتوي لا دا نيب مي مالهوريزمون ام تي بو خامني بام كوي ديف نديك دافا ام نيوكو دون دوم با بيتكو ني نم بوليكو دا بوبو تي ارتيكل بي تي بير بيبل لو مل نونو اكت مي كوكو ديف il faut que quand même mieux punir le publiquement légi nak biñ ko jappé bo wat ko punir publiquement ñepp ngi taxaw nga xamni djublu ci mom rek ci né sa Isa ibn Maryam ñew ci mbolo bi da mom moy sauvegarder tire bi mom lañ ko jox pour wax le hikma ku yalla yoni li mu gis lu kenn dul gis hikma bi modi door yiñ koy door d'accord man nañ ko door mais mom xam na ni limuy def mo upp dignité te lamuy liggé ci mom mo upp mu ñoo ni d'accord na ñu door ko lol la téré bi wax ñu ni ma mu ni mais képp ko xam ni mas nga def lu melni limu def bu door ah gis nga yalla ñepp wéru ci ndax kenn ku nekk rek yëg nga ci sabab ni yàlla la sutural kenn doorul ndaw sa kero mais bañ ci jóge nag moom it mu xool li ko Isa ibn Maryam defal mu ni kii daal fi ma fekk ak li ma xettalee ma it mënuma lu dul li des sama dundu ma jox ko lu mu ne bu gesoo gis ma ca gannaaw la dem wajatat bokkom referat bokkom reeduke wat bokkom ba kerok ba Isa ibn Maryam di wax man ansari ila Allah qala al hawariyun nahnu ansaru Allah mom mo len dil en charge lu dem ci sen wal mo koy dem diko wajal ci walu lek di len ko yobbu ndax rek fayeeku Isa ibn Maryam ci yiw bi mu ko defal mais loola am na rôle politique bu mu def ndax booba temps Isa ibn Maryam moog ñi mu àndal fukk ak ñaar la dese ci ñu ànd ak moom ña ca des ñëpp ragal nañu pouvoir bi ba daw mu des ak fukk ak ñaar ko ñu làqatu moom ndaw si moo ko xam di ñëw di leen indi lu ñu lekk ak risque yi ca ànd yëpp donc fofu la ñu wane moom itam rôle politique bi mu joué moom Maryam al Majdaliya ci wàllu Isa ibn Maryam mu des nag sàng bi mooy Mohammed d' abord ci wàllu Mohammed nga xool Sayyidatna Khadija bien que rôle politique bi nekkul woon ndax moom rôle bi mu doon joué ci wàllu yonent bi mën nañ ni ci biir këram la ëppoon doole ndax laata yonent bi di yegg fu mu laajee ñu yor taxaw ci biti presque fekk na boobu moom wuy ji borom moom Khadija waaye bi yonent bi jotee waxyu keroog ba mu jógee Gharu Hira to jot Iqra bismi rabbik te mu ñëw ak tiitaange gi ak ñaq wi di lox di wax naan zammiluni
zammiloni yalla ak fayda ji waaw ñu sanu ko nak mu nan ni di bu wax la yalla mom yonam yanti ba ngi lox nan ñu sang mu majji ñu san mu ñew rek wacce wat ay ci sasi labbal ya yuhal muzammil qum way sangu jeex na jogon waaw sangu jeex na mu demati demati juk kreb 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 yu defani ba ca guddi ga ca dess mu defani tedd rek ci dess mu ñew ni la ya yu al mudathir qum jeexna di mom kay nak la hi jeexna ay bobu itam kero bu mu ñewé tonu bobu jaxlé ak ni mu tollu way sayyidatna khadija ak majlisé bi ba nga ñew togg ak mom niko xawma lu mu donde way du lu lay lor ndax mbax gi ma xam ci yow yiw gi ma xam ci yow ni nga mëna téréel doomu adama fi nga mëna fété doomu adama gëw ma ni yàlla dina la teg lu lay toroxal xanaa dafa nekkagul lu ñu xamagum lan la waaye bàyyi daal di jóg ni ko nañ dem ci fayda ji yenente bi ànd ak moom ñu dem mu dem seeti nijaayam waraqatum lu naw fa ni yenente bi nettali li nga gis yenente bi nettali waraq ni mu gisee jabrail ak yépp ba noppi moom mu daal di dànnu ci suuf déjà waraq Khadija gën a tiit ni ko baa da nga gis musiba mu ne ko mukk li ma metti rek mooy âge bi ma fekk màggat naa ba noppi ma la tuma li ma doon bëgg rek mooy delluwaat di ndaw fu mu jëm du ma raw ndax ki ñu doon xaar a ngi nii kii lañ doon xaar ndax yàlla bisharaat yëpp ñëwoon na ni yonente gi ñëw ci sunu jamono mu ngi Khadija ni ko waxoon naa la ko ne woon naa la yàlla du la teg mukk lu lay toroxal ñoo xamagul woon lan la rek waaw pour wax la ndeysaan ak na mu apporté soutien ci yonent bi surtout bien avant koo xam ni way juram yëpp àttu nañ ah mu di ndaw ñëw marié ko bi mu koy marié boobu moom presque am na 40 ans moom Khadija say ñaari yoon moom yonent bi mu ngi soog am 25 ans te mosul sëy yëpp yàlla ko organisé parce que boobu yonent bi soxlawul rek jigéen bu mu denc mais ku nekk en même temps yaayam la soxla yàlla dajale yooyu yëpp ca Khadija boole ca jirim la te fekk na boobu Khadija est parmi les plus riches de Quraysh waaw ñi gën a riche la bokk yàlla may na ko def na commerce ba am turu kenn xamul nu mu toll ba benn góor yabu ko waaw moom itam ndekkee rek li yàllay namm mu gis Mohammed rek yaramam am lu mu yëg xam ni kii am na lu mu àndal te mu xëy rek daal di yónnee ci moom ni ko ndax bu soxlaa jigéen bu nga xam ne àdduna rek taxul yiw rek la koy doye bu ko soxlaa pare na waaw ah fekk boobu am na fu ñu jaar mu dem njëkk ko jël embauché ko pour que muy liggéey ak moom di ko dem defal import export waaw muy rahlat alchida yi walsayf bu ñuy dem mu jox ko capital mu dem ànd ak ñoom jëndal ko jaayal ko yi mu yoroon bu ko jaayee jënd yeneen ñëw bu ñëwee mu gis ni à chaque fois bu yonent bi demee bu dikkee bénéfice bi dafay triplé mu xam ne am na lu ci rax waaye la yaramam doon yëg xam ne ni mu ngi ciy gis résultat waaw wala yàlla jaare ba ñu xëy rek mu laaj ko ndax bu dee àdduna kese rek ma xam ni am na fu ma jaar ba noppi sëy naa ñaari yoon waaye boo soxlaa koo xam ni yiw rek la nag maa ngi ah yonent bi fekk yàlla it yëgloo na ko rek ni kii la war a jël waaw tamit mu jël ko fa tabaarakallahu yàlla def ci la gën a rafet doom ya mu am yëpp ci ñu baax presque moo leen jur waaw tabaarakallahu waaye gannaaw ga rek yàlla jël ko mu wéy ji boroomam waaw ndeysaan loolu mujj sax yonent bi fonk gëm ko fonk ndax li mu sonn ci moom moo tax li muy sopp sopp sayyidatna Aïcha ci soxnaam yi mu gënoon fonk la lenn rek mën naan tax ñu xuloo ñoom ñaar mooy Aïcha moom it
manul won supporter ñu tuddu Khadija bien que muy ci bammel te yonent bi jamono bune mo ngi tuddu Khadija diko fateliku ndax yiwam ci mom di fateliku ko Aisha ni ko ilan la ya ngi melni yalla joxlu ko ko gën tacc ko yor gi yengal bop ni ko wallahi ko ko gën ci kaw suuf gi amatul ndax yiw yi goor di wut ci jigen yep man ci mom la mako yalla wan amanatni wallahi fina kafara an-nas وصدقتني حين كذب الناس وأعطتني بمالها حين حرمني الناس لميدة وقد رزقني الله منها ولدا منيكو بنيب وده ومن يككم منيكو بنيب نيدا ما يفهم mo tok tak digam ni bu waxul deug genn gor dootul wax deug muniko bacce de sitam bima ñepp xagne lañu am mo jël la mo am yépp dox mako pour téré la mako muniko bacce des nak moy nit ku ne njabot nga bëgg ci mom la ma yalla jëk wone njabot ne defa ni yalla dina ma jox ci ku ko gën bok wax ko Aisha nak niko nak mu jeex ben yoon ay hein da koy bëgg rey ya la dem ba mujj gi mom itam nak ndaysan yef ci japp ko yefu jigen parce que mujjul am dom ci yenen ti bi te lo rek la bëggoon mujj gi moy dem di jël domu asma tere muy jël lek di nax nax lolu ha ko nek ak sa chance wa Khadija kon bobu rol le jeu mais du tere nga xamni sayyidatna Aisha nak aussi benen catégorie ndax khudu nisfa dinikum min hadhihi al-umayra yonent bi daan na leen wax ni leen ndaw see ngeen di seen waaw la blonde waaw yonent bi ko tuddee noonu xudu nisfa diinikum min hadihi al-humayra waaw ndaw see de xeesaay ba demee nee wattu leen ko ngeen soxlaa seen ngeen wàllu diine lu ngeen ci bëgg a tëre rek xam na lan la Maktoum Prod. Yen ñi abonné gul, abonné leen gaaw. Ba salé cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bayiko. Jangin jëf.